waaw kii ma leen di présenté nag mooy Baye Sylla Baye Fall mi nga xamante ne bi jumaa ji bi muy door ba dara dul dara ba léegi ca la fa nekkoon ba fii mu toll nii lu ne fekk ko fi mu xam fi loo xamante ne bi kenn xamu ko fi wala boog li fi ñëpp xam mu xam ko fi waaye di kilifa bokk ci waa Sylla di nit ku baax a baax a baax lan bëgg nag moo wax ñu histoire jumaa ji ak bis bi ban yëg-yëg la ci am Baye Sylla Baye Fall bisimilah. waaw ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci Moustapha de yëg-yëg bi ma ci am de mooy bi ci murid yëpp am rek. bàyyi leen ñu dem. mel ni danoo tabbi ci géejug lem ndax ku tedd ku mag ki nuy gane si war a jóge Touba fekk nu fi muy sëñ Muntaxa su ma neexee ma ni mooy ñëpp ndax daa làq ngërëmul ñëpp ni mu toppe woon ay waajuram ba làq seen i ngërëm ñu mujj fab ko def ko ni seen bopp mujj li sëñ Saaliwu ni la làqi ngërëm yi ñaari magam yu tedd yii ko jëkk a wuutu sëñ Touba muy Alaaji Baara laxasaayul na ko jox na ko juróom-ñaar fukki million ak ñaar addiya dunduk sëñ Basiru ci moom laa ko jëkk a dégg ci ko sant Mbàkke juróom-ñaar fukki at yi sëñ Basiru dund ak ñaar moom la takk ci ay millions siyaare ko Alaaji Baara takk ak laxasaay ci ndiggam toogal ko ci suuf ni ko yow rekk du kenn moom la defal Cheikh Sidi Makhtar ginnaaw mu ko defalee ay waajuram xëy laata muy doon sëñ Basiru doon na sëñ Muntaxa ñëpp di ko naw mu xëy doon sëñ Basiru ñu dolli koo naw mu xëy toogal sëñ Touba moom Touba moom Njaareem moom Poroxaan kon bu nee mi ngi ñëw Masaalikul Jinaan ñun ñi fiy fekk ak ñi ñu fiy fekk dinañ mel ni da nga noo sóob ci géejug lem ndax damay wax ni sëriñ bu kamaan la murid saadix la boo demee Touba ñi fa man ci kaamil bi mënuñu ca waar wa ña man ca waar wa mënuñu ci kaamil bi sëñ Muntaxa raw ñëpp ëpp ñëpp addiye kon ku sa yaakaar nekkul ci moom man ngaa seeti leneen waaye nun murid yi suñu yaakaar mi ngi ci sëñ Muntaxa ñoo ngi ñaan mu gudd fan te wér di ñaanal taalibe mu mag bi sëñam ni Muudu Mbenda mu jekku ay ndigalam ba lu mu ko sant yàlla na ko man te ànd koog noonu jëluñu Alaaji Mbàkke Fay di ko teeru man naa ni li ma gis Masaalik ubbitel jumaa ji sax gisuma ko fi li fi nar a xew suba ginnaaw suba ak ginnaawaati suba ku di murit sa xol dina sedd ku dutu murit di nga mel ni waran ngaa doon murit ndax sëñ Touba la fiy indi fi sëñ Basiru indi fi sëñ Muntaxa ànd ak rakkam yëpp taalibeem yëpp saadix yëpp jullit yëpp murit yëpp sëñ Muntaxa bokk naa ci ñi ko gën a yéem ci adduna ndax dañ daan def ku dib sëriñ doyloo ko ku dib murit doyloo ko sëñ Muntaxa sëriñ la murit la sëñ Sam Mbay nag moo na ko wax mooy kan ndax dañ ko demoon ginnaaw doomi sëñ Bamba yi sëñ Sam xanaa ko la raw nekku fi mu ni Muntaxa ma raw mooy kenn rawu ko ndax sëñ Sam man xooma ko raw waaye bu nee Muntaxa ma raw mooy Muntaxa kenn rawu ko ginnaaw noonu la mën a jànge nag ni lay jaamoo yàlla ni la mën a dimbalee comme tane ni la laabiree ni la muritee kooku bu dee ñëw war noo mel ni danoo sóobu ci géejug lem sëñ Muntaxa ñoo ngi ñaan mu gudd fan ku mel ni moom mën a doon Cheikh Sidi Makhtar ndax Cheikh Sidi Makhtar loolu gone naa aj baar bi daa ñëw jël yoonu murit aj baar bi sëñ Muntaxa ñëw gën a aj baar bi ndax jumaa ji Cheikh Sidi Makhtar moo ko tabax def na ci laa naka fukki milliards ñu di ko yéem sëñ bi ñëw taxawal école bu mag bee ca Ndakaaru def ci 37 milliards te teewu ko ma ngay liggéey Poroxaan ma ngay liggéey Daaru Minam ma nga ca lamp ya ma nga ca godoron ya ma nga ca jullit ya ndax benn bés la ni ku may jox addiye tey na nga toog ñiy laaj ndimbal laa woo ngir dimbali leen ci moom laa ko mos a dégg te man li ma jaaxal ba mu ko waxee saal ba feesut déedéet bu ma kenn jox tey dara ñiy laaj ndimbal laa bëgg a dimbali ñi may jox nan muñ ñi may laaj nan ñëw kooko nekkal yàlla yoonu murit nag Cheikh Rafal dañ ko naan yoon wi daa yëngu mu ni bindal yëngu ñu bind yaa keef mu ni bindal yokku ñu bind yaa keef mu ni feeg muy yëngu di yokku bu noppee yëngu dootu yokku way dëgg la waay baa xam ne yoon wi ci yëngu lay yokkoo way dëgg la waay ku yokku Cheikh Rafal nag dafa wax ni ko ñaan ñàkk soo jëndee am kuy jàng loo gis xam ko boo liggéeyee sëñ Tuubaa bu la gërëmee loo bëgg am ko dëgg la waay baa xam ne murid saadix dara jëfewu ko soxna yu rafet ay koppar am xel xam-xam ak wér dund lu yàgg murid saadix ndax garab la taalibe matt la murit gëriñ la saadix ab doom la baa xam nga ne garab gu dem ci bàmmeel di nga des na la gor matt mu fa dugg di nga tàkk këriñ lu fa dugg di nga boy doom nag mën naa jaxasoog suuf mooy murit saadix li yàlla bind ci àddina murit saadix a ci gën ndax boo yëpp jullit sa doxoon doo doon taalibe sëriñ bu ragal yàlla di ko jaamu mën na téye waa Tuuba
murid saadeex buy liggéeyal sëñ Bamba ba àgg mën na téye waa Touba sëñ Muntaxa daa boole sëñ Bamba ak Cheikh Ibra ne jaamu yàlla gi toll ak ragal yàlla gi noonu la liggéey bi toll ak xel mi ak bëgg gi ak rongoñ ji kenn du sëñ Muntaxa te ñàkk koo wax du cant du fit du xel du ndimbal yàlla na fi yàgg te wér. amiin amiin. sëñ Basiru nag dañ ko ne woon yàlla na nga doon xalifa mu ni lu ma koy doyee lu doomi sëñ Bambay am mi ngi fii te du ma fi bàyyi taw yi taw kenn sëñ Moussa Basiru mii yéesul kenn ci Mbàkke Touba ak Daaru Salaam sëñ Moussa Basiru defal na yàlla loo xam ni ku toll ni moom te defaloo ko yàlla dina la gën a demeen daara ji mu fi bàyyi ñuy dunde 30 millions par mois. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.